ay ca ku doon laajte faal yi ngoy a ngi ngoy dikk na yóotu la tribune yéeni kay groupe des médias nee na Sall ngaari lam tawara mer na de mer la xëyate nag dana ndekkee ay menaces président Macky Sall nee na ñii di la par naan ay élection du fi amee nañu xam ne nag gaynde ga mer na de gaynde ga doon nelaw yeew na fës kee nag dikk di leen xamal ni béy bu si bëgg bakkanam naka sori ndax nag ay élection législative fii ci réewum Sénégal day am de te du ay menaces moo koy teree am waaw fii la ñu koy tëggate ala accu yée gaynde ga doon nelaw nag yeew na Macky Sall nee na la woon mars 2021 bu ñu fooga ne mooy amaat de juum nañu lool nag ndax du benn te nag dama xamul sax ani luy ndayu def sa erreur ba noppi di wut koo koy taxal ay politiciens yu cuune bay maye ndax cuune weesul nga ne politicien nga yàgg ci arène bi te mënoo defar ab liste bu jàkk ñu ne déete waay ku nekk di dam sa morom dëmm naan yow waa dama ne askan wi nag àtte leen ani lu si yoonu état daal moo ñaaw yaay nag ba lu waay neex rek teg si deram bu leen arrangé rek ngeen ne gongo bu leen arrangé wul nag ñu ne état la loolu moo fi jeex président Macky Sall nee na ñii di menacé de bu na amee ay mbokk wallaay na leen téye ndax naka loolee du mooy tere élection yi ñu daal di koy tëgg suñuy élection dañu koy organiser lii la Macky Sall wax si le quotidien mu yóotu réew mi quotidien teg ca nee na menaces yi waa Yewwi Macky Sall tontu na leen de Mimi Touré Aminata feelu ka ca wet ga nee na yenn menaces yax yenn kaddu yi desee teggi ne ku ko ante na génne sëb gémmeñ dafa fekk rek ne kon réew mi ñoru la te nag deretu républicain dawu saw yaram ma dawal jël ba si yéene kaay teg sa kon Sud Quotidien président Macky Sall ba tey di dëj waa Yewwi Askan seen ànd wax na leen ñeenti vérité am nee na leen liste bu respecté wul parité du jàll te loolu moo leen dal ñu ne leen jàkk-jàng yi kaa leen nodd ngeen yuuxu jàllul nga ne ka nekk sa këram dina déglu moo la xocc waa dama ne réew mi naka neexatul yéen a def seen ab erreur def seen ab tojange ba noppi ne erreur boobee da ngeen koy tourner film horreur ci Sénégal président Macky Sall nee na leen fitna ngay nelaw de bu leen ko yee ndax ay du yem ci boppi borom su ma amee conseil bu ma leen jox moo di dem leen tëddi te xam ne kon élection yi day am lii la président Macky Sall wax si le quotidien nee na il y aura des élections Sonko xëy nitam nag dañuy xaar te menaces yi du loolu mooy tere nag ñu tëgg yi la élection yóbbante galgal ubul làmb te saaga yàkkamtee xeex la ka saaga wala ka yekk président Macky Sall lu mel ni xeme moo di rek Abdou Bara Dolly Mbacké yetub article 80 bi dal na ci kawam de Vox Populi nee na de Abdou Bara Dolly Mbacké kaddu yamu dolli woon sa daja ma doon ca sàppali mujj naa sap-sàpp te moom de ndax procureur jël na milieu l'observateur jël wàllam ci dolli mu Bara Dolly Mbacké ma doon sàppali sa daja ma waaye nag Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacké waa ji fa mu tegoon ab tànkam teggu ko tey la gën a dëgg lay kàddoom libération nekk dee tuub ko ndax nag waa ji dafa mujjee rasu ba ñu ko laajee nee na wax ji di bu naqadee sa nanu ko déggee la ndax wax ji déggin la laaj ku nekk rek nag ax na nga ko jàngatee waxuma suufu dara ku nekk nag ax ni nga ko déggee rek wala ni nga ko bëgg a déggee Ousmane Faye ci l'exclusif nee na xaw ma dégg xaw ma ñàkk dégg de waaye war ngeen mën a rus nag Ousmane Sonko xinitam war nañoo rus de waa dama ne waa ji Ousmane Sonko du moom fi doon woote ne ko 200 000 nit lay dajale waaye lii ñu gis nii de matu ko Ousmane Sonko mii de buy weddi xaru du samay kàddu Ousmane Faye moo ko xam ne ci l'exclusif ndax nee na de seen coalition bi yëpp lii nu mobilisé bu ñu delloo ci ginnaaw moom la Abdoulaye Daouda Diallo mobilisé woon wala sax lu ko ëpp sa Podor waaye Yewwi Askan Wi nekk yow moom duñ la tontu ndax tontu li le 17 lay doon le 17 juin alerte foofu lañ joxe information bi waaye Yewwi Askan Wi nee nañu de beneen mobilisation méga meeting la ñuy woote le 17 juin dinañ xam ndax dañu mobiliser am déet lu mu ci manti noonu de président Macky Sall ci le soleil laas ak critique nee na élection day am fii ci réewum Sénégal dañu koy tëgg du tappale du layam du dara moo koy dindi nag su yeeboo nag ñu bàyyi coow li te dem battre campagne coow li moo di président Macky Sall bu bëggee dégg dëgg nag moo di dafa wéet ci xeex bi de aha kay Olof Ndiaye nee na ku am kudd doo lakk kon président Macky Sall mii na dem wëri ay kuddam ndax ay kuddam dañoo réer mër direct news yi moo samp laaj wa nee na ani ñi doon xeexal président Macky Sall ñii nee neen muut ñii ne fees ay ministre ay directeurs généraux yoo xam ne ni dañoo encaissé ba noppi nag dem tëddi seen i kër kenn déggu leen si coow li te jotuñu seen wàll xanaa borom Medina si xol rek Bamba Fall moom la ñuy dégg muy jéngu direct news yi nee nag waaye nag moom laay laaj ani fu Bamba Fall nekkoon borom capital Bamba borom Medina si xol jamono joojee nga xam ne de Ousmane Sonko xinitam ñu ngi doon jaar ci xolu Medina dama naa ni fu Bamba Fall nekkoon mbaadu aatu daa mujjee réer Yewwi nee na mus dolli rendez-vous bi le 17 juin lay doon ñu dolli waat rek mbuum ca mboy ga dafa mel ni xeex bi door na de ah kay su dee nag Yewwi nee nañu élection yi du fi amee sans Yewwi président Macky Sall tontu na leen nee na coow li jaru ko dem leen battre campagne ndax élection yi day am saaga yàkkamtee xeex la yóbbante galgal ubul làmb waa aar Sénégal ñoom jàmm la ñu woote su ñuy sooboo ci aaree defante ñoom nag ñu ngi ci kaw tribune bi di màcc seen radi waaw seen glace di seetaan match bi diggante Yewwi contre Benno ci Vox Populi waa aar Sénégal wane nañu seen contrat législature noonee la ñu ko tuddee le quotidien ni 14 réformes la ñu woote waa aar Sénégal nee nañu Sénégal dafa metti
metti de Sénégal dafa jagadi Sénégal dafa tawat ñooñu Abdourahmane Diouf yi nee nañu nag garab gi aar Sénégal di ko fej ñoom ñoo ko yor ñoom rek ñoo mën a aar Sénégal te ci 14 réformes la ñu ko tënk ma jël le témoin ak nappkat ya nga xam ne kon ñoom la ñu téye woon ca Guinée Conakry le témoin nee na ku si nekk 1,3 million lañ la doon laaj sab gaal Alioune Ndoye jëwriñ bi ñu dénk wàllum napp mi def na délégation dem na fa négocier na jël koppar teg si table ji nappkat yi daal di ñibbi si kon coow la jeex jamono joojee de Yankhoba Diattara si critique yéen kay ak l'info mu ngay xam le ne kon def na déclaration bu am solo déclaration politique lépp nag ngir mën a garder postam ci conseil bu union internationale des télécommunications mu di déclaration bu mu tënk ci fukki poñ Yankhoba yemu sa ndax nee na bi ñuy wax a partenaires yi ak waa Nations Unies moom la ñu tànn ci kàddug Afrique ngir mu waxal leen moom it mu mat ndaw lool nag wax na leen ni su fekkee da ngeen bëgg rek connectivité bi daal di daj fépp nag faw ngeen gën a dooleel gouvernement yi ci investissement yi nga xam ne diis na lool ci ñoom kaneen ka def déclaration moo di sunu xalif général kullu murid mer na de Al Muntaha mer la def sunu xalif bi mer na dama ne mere na réewum indi de ci kàddu yi de see teggi ne yu nga xam dañ ko faa yëkkati nag teg ko ci kaw gën gi mbindeef nee na yéen a kàddu yi ci boppam ak xamadi la te loolee di fi jàlle ci l'évidence xalif général kullu murid nee na ambassadeur bu indi fii ci réewum Sénégal ñu ngi xaar ci moom nag mu yëkkati ay kàddu yu jéggalu excuse publique la woote ci kanamu ñëpp nag ndax kàddu yi duñ ko bàyyi mu jàll ma jeexaleex l'agression ba nga xam ne moo amoon ca Maris yéen kay groupe des médias dikk na ca soxna si médecin la gaare na wotoom dugg ci banque jël koppar génnaat dugg ci botoom benn waay fekk ko fa nag génne goon teg ca bopp ba laaj ko koppar bi soxna sa tiit ubbi oto ba daal di daanu sa suuf waa ji dugg si oto ba soxna sa yuuxu mbooloo ma fëx dal ci kawam waaja dawal daj ci impasse génn di jéem a rëcc mbooloo ma dal ci kawam goon ba daal di koy réer dañu koo dóor ba ñu koy bàccali xewar dóori bëccëgu ndar kàmm lañu ko dóor lépp nag ci bëccëg gi la xew te nag xibaar yi mujj yi moo di est-ce que waa ji ñàkkul bakkanam mu ngook di daje si ni kay jàngin jëf